ñëw ànd ko suñu jëwriñ mu jóg ak suñu collègue bi xam ne loo ko woo mu ñëw du yàq dara liggéey bi Pape voilà di waaw ñëw fi dajeeg police liggéey fi liggéey bu mucc ayib waaw police bu Ndamatou xam ne ñoom jàmbaar lañ topp ci secteur bi nekk waaw di rafetlu bu baax a baax ak ñu instant yi ñu ngi nii Kër Baye ci rond-point bi ñu fi nekk ay 3 heures n'est-ce pas 3 heures kon duñ def di rafetlu liggéey bu baax a baax ànd ko ak ñoom ay ñoom Gaye Diop Ngom Fekk Ndiaye noonu la mën a waxee sax ñëpp ñu ngi jëm su kontaan baax a baax ci gars yi ci ànd ko di wax ne ak mais ñu si gën a xeeb parce que ñu ëpp capacité bi rek ëpp ñu xam-xam ndax ñoo pratiqué ci lépp nag kon duñ def lu dul di ko rafetlu bu baax a baax ak xalaat bu naaj bi ñu ci am bu jóg li ñu ko jox saa su nekk te ànd ak ñu ci liggéey bi yokk si dara xeebul kenn foo ko woo mu ñëw muy guddi mu bëccëg xeebul lu kenn soxlaat waaw kon duñ def di ko rafetlu bu baax a baax di nuyu jëwriñ Abdou Fatah mi nga xam ne mi ngi nekk fi ba Dakar boobu ba léegi mi ngi jokkoo ak ñun ci liggéey bi moom bi di ko rafetlu bu baax a baax duñ def di ko ci sant di ko gërëm ndax ginnaaw yàlla bu ñuy taxawee fii ci ay loxoom la kon nag di ko rafetlu bu baax a baax di sant gars yi di jël kàddu yi di ko bàyyi sama gars yi rek ñu sànni ci ay kàddu kon jëriñ di wax ci. waaw maa ngi leen di ziar bu wér yéen waa sécurité croisement Khoudamoul Khadim di wax ne tey dañoo ñëwoon fii ci secteur Ndamatou 1 ànd ko ak police bu Ndamatou di commissaire Thioban ñu am liggéey bu am solo bu doon amal fii. noonu fi tamit liggéey bu am solo boo xam ne si ne moom lañ doon defar kontaan nañ si trop kontaan nañ si. ñu ngi fii ci Ndamatou ay vers 3 heures et quelque ñi ngeen gis ñu taxaw nag mooy secteur yi nga xam ne mooy secteur yi ñu doon samp ci comité de veille et d'alerte de Khoudamoul Khadim tey secteur u Ndamatou ci njiitul Abdou Fatah ak ki nga xam ne mooy Baylat mi ngi nii taxaw tey ji lañ jógoon doon patrouille ci koñ bi yëpp yàlla dogal na am na ñu jàppoon ci football ci lu sëñ bi tere ak kenn ku jàpp ci mu doon dox ci marché bi nga xam ne mooy marché Ndamatou bi ak ñeneen ñu doon football ñoo xam ni ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni tamit ñenn ñi fexe nañ ba seen i bokk jot ci ñu waxtaan ak ñoom gis nga nee ngeen gis ne ci ginnaaw police bu Ndamatou mi ngi ci sunu gannaaw moom it ndeysaan ak éléments yi di patrouille ak seen i oto voilà noonu tam la ñu war a dëkk bi yëpp ànd ko ak ñoom toll na secteur yi ngeen gis nag bii mooy ñaar fukki secteur ak juróom-ñaar yoo xam ni ci comité yi la ñu bokk ñoo xam dañuy liggéey sëñ Touba ci dëkk bu sell bi di Touba ci ndigalul nag xalifa général des Mourides waaye ci jëwriñ ji sëriñ Amsa moom sëñ Blaat ak sëriñ Bassirou Thioro waaw di leen sant baax di leen gërëm nii rek lañ ko jàppoo vraiment ba tax na fan yi xam nañ ni insécurité mi ngi bëgg a jeex ci fii nga xam ne mooy quartier Ndamatou di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne nii lañ ko fas yéene jàppoo ci secteur yi ci des vraiment di remercier gis nga bu ngeen xoolee torche bee ngeen seen police su Ndamatou moom ñi ngi def seen ay contrôle ak seen i patrouille waa BR bi léegi lañ fi jaar suñu tourné ñoom it ñu dajeeg ñoom ñu bëgg fexe ba kaaraange am ci dëkk bu sell bi di Touba ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf